بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرم ينفكو يدفتر جرم ينتي 90.9 The Voice of Gambia Fed 1 FM موي راجو بيغن دون خار رك غير موتالي في سين ياكار نيغي لين دوندو دوندو اسكان ريومي كوم با حمد الله كارتون بوكو نا كيب كوي باي خير راجو رك نيغي لاي جوخ تيرو باخ باخ دال زير dëgëndal jamm seen programme ba sax ñi fassine jukkil leen ko waye la tawul nak dañuy nuyu staff ak management bi yëpp dalé ko ci kaw bokku ci gina tuti gi ci xébu muy man mi di wax ak gene di nuyu suñu technicien bu baax bi Mr Amadou ak DJ Chat lañ fekk ñi ngi leen di jox ci ru baax baax di leen ziar di nuyu wa rew yëpp kalifa diina ya kalifa aday ak ñi nga xamne ñu ngank mo islam bi ñi ngi leen di jox ci ru baax baax di leen ziar de len contane de len waxne tay la talata ñi fassene ñew ubbil len li nga xamne nak moy programme buñu don dik ndax ñi ngi baye xel social media bi ñu bari ñu ko don baye xel ñi fassene ubbil len ko tay ñi fassene and sek telefo gu mag ci rew mi ak biti rew ak arna su cadeau sax du jarate pour ñi presenter ko comme ni koy faral def waxtu nek waye ci cartel ak baxam gannaaw buñu nuyuante askan ni dañ leen baxé touti moy kan ci biir kër gi su bawa suñ fa joggé rek ñi sék ak mom li nga xamné moy programme bi dafa ak mom ben waxtaan bo xamné ni inshallah ma ngi am jottu lu rafet né réew yépp dañ ko jëriñu programme bi nak muy programme bu am solo bo xamné ni ñu leen ko fassiyene di jox ndax waxtu wu nekk damay fatali askan yi né Fed 1 FM moy radio bi ngeen doon xaar ngir mo télévisé yakar rawati na nak ñoñ umma islam bi ak ñoñ wa réew yépp ñi fass nak ene de set bepp programme bo xamne suñ ko ñëwé rek pour jox kasse ñu leen ko jëriñu ñikoy dippé pour dalen ko jox loolu mu waxtu wu nekk ci lañuy jëma dox mu tax ñi andi leen programme bi di képaru dembu nak ñu ci waxtane moy jaar jaar yi mag ñi ci lu dem ci walu mag ñi nga xamne ñu fi tatari islam bi ci dikal de Sénégal ak Gambie rawat nak ci West Africa rawat na ñi nga xamne ñu doon doxal walu politique ak doxal ni nguuri ak walu buriya ak yépp waye nak duñ ci fatte mu kilifa yi nga xamne ñu ay borom famille mag leen nekk ci réew mi nga xamne waxtu nekk suñ fateliko seen jaar jaar dana nekk jëriñ lo xamne dafa delu wat ci ndawi tay lool nak mo sabab programme bi ba tax na ñi ci o képp ko xamne yalla denk nañ ak lu ndaw ndaw rawat na nga amé walu business pour nga ñew jaayante ñin joxante ñin loxo dimbalante ci ak ñin ndax so baye xel 1 hour rek lañ amagum ta history wala waxtane kaada ak ciosan dafa du waxtane xamne askan duñ ci doyal motax 1 hour ben waxtu rek lolou dawna ci waye nak lu ci xaar moy borom dole ak ñi nga xamne ñu am business yi ñew safuante ak fayron fm su boba inshallah ñi mëna doxal programme bi yaatal ko ba 2-3 hours inshallah ci katnu lak baxam seen bokku seen xarit nekkal leen ci may bi muy baye mahmoud kebe lolou ñu ko gëna xamé di fëddeli wat ko leer bi da leen di gën suñu bëtu bum yaang ci suuf ñaar ñep ku ñu baye xel tay nak ñing fi and ak suñu nijaay la ci ñun muy alhaji ibou cham xamna ni suñu ko waxe rek rew mi ñu bare xamnañ ko rawat na wa bisim rew ak liggey bu am solo bi nga xamne mu ko taxawé fele ci United States of America ak ak so baye xel ci ñukoy top ci internet bi lu bari dañ gis njariñ ak lu muy wacce ci xam xam ta lolu doorut ko daw doorul ko ren doorna ko ci at yi bare xamna ñuko yag top dank top ci west coast di and ak ndem ziar rahmatullahi alayhi sun ogul alhaji cham ene la yokuleram xamna ñuko daan faral di baye xel fofu ñu bare min nañ ko fofu ba nak nit la ko xamni ni muy jëm ju tedd de jëm jo xamni yakarna am rew mi ci bopam soxla nañ ko baax baax rawat nañ ndaw yi tay am biñ def nak lu moy ñi yekati bak bi ay seconde rek may ko mu jaglu ñuy dal ko ubbil may ba mu nuyu wante askan ni suñ fa joge nak ñu tamé li nga xamni ni moy waxtani fi ci Fed 1 FM 90.9 talata juri nek nak wala talata ju nek la fukki waxtu ci guddi ni japp fukki waxtu ak ben alhaji bu ñing lay nuyu de la zer fi sa bir ker muy Fed 1 FM ñing la nuyu ci Fed 1 FM de la dalal jamm sa ker paw kay cheikh ray mahmoud ñing la ziaré benen yoon di la wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh
ñoo ñëk def rek moy ñu né rabbi izadi sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñu ngi nuyu wa kër gi yépp doore ko ci borom kër gi be ci comme ni ngi ko waxé nga na ya ci gëna tuuti xamna lolu togn la sa bop waye démé wu doon xajna waye dal ñu ngi nuyu ñëpp doore ci borom kër gi be ci ñëpp ñu na ci gëna am di nuyu tamin wa rew mi ñëpp di contane lool tamin ci invitation bi nga xamné invite nañ ko ci plateau bi ak nu mëna xam rek ñu ñaan yalla mu defal ñu ci ñu def wax fi lo xamné li dafa nit ñi dañ ko jëriñu lool rek mo gëna am solo xamna na la deglu ba xam lan moy lan lañu tambalé dal waaw eh jërëjëf alhaji bu cham ci ni ko xabe ñi ngi la fay neew de la de contane bu baax di am bëtt jakkar mo sa xalkal bu tedd bu sel bi xamna su ñu ñew nak tay mom dañ ñew nak ci ponk yo xamna ñu am solo dara nga ci ko waxtane ñu bari dañ ci jëriñ waye la tan nak xamna ñu bari dañ digal aji bu cham bu ko dara nga teunkal ñi rek tout rek kan moy aji bu cham ak la moy liggéeyam ci rew mi su ba su fa joge dañ ñu continuer nga xam ñu waxtane bu cham waaw alay bu cham de mom dafa xawre sax man mom ibu cham rek la tan waaw jamono yagg ñu bari ibu bitay lañ ma dégen di hoyé waye suma tour dal deug deug moy ibu cham juddo fi ci rew mi ci dekk bu ñoo kete jarga job ci dox bu ñoo jokaru tundu bu ñoo wax no bank li fi ciom dundu fa koota ci suma dundu li ci dess ma def ko serakuda ak banjul benen xaj bu ma def ko bitim rew muy amerique bala ma joge ci rew mi jokadu amon nañu bëggal organisation bu mat bu ñu wax jokadu PPP ju mouvement jité won na ko mo ne kon président bi ba ma joge ci rew mi dem bitim rew mi bitim rew mi bu ma fa démé toguma sét na sama bokk bi gis leen di jëflanté ak ñom dekk ak ñom dem na fa fay itam be jité fa ay mbolo bi ci mujjii moy United Gambian Association gisé na ko ren moy ci fukki at muy motay bu baax bu am solo lool danañ ci jokko ak yenn ci social media yi fi online radio yi ak online tv demono bo xamé né ngi wara jëflanté réew mi mo xam no nguur gi la wala wa réew mi ci bopam la wala disaster mo fi xew ñu war ci def suñu loxo su ko défé li gëna bari nañ dé jokko kenn ci yeen mu yebale ni loola mbotay bu am solo la United Gambian Association am doole lool ci andi rek su ñëwé ci capital ci bi boori xaaliss de gëna li ñoo dajalé bari wut waye sayf nañ ko be am nañ capital bu mag li li nga xamne mo doon suñu djublu way nak moy ñu am fa makan mo xamne gambien ñepp dañ ko mëna jëriñu ñi di fa jang ñi fa def totori ak lu nekk waye legui tay ci yalla hande lool dañ ko am lool dal ci teunk mo ci do ci rew mi mo nek fi lima fi nek genn fi tam ñu dem bitim rew ndax lima ne bitim rew dafa melni ba legi ma ngi fi ndax nit ki mom lo sori sori so fatte wu ade be dina bi rek ya nga sa kër mo lo la gum ni ma ngi kër ga ba tay ci sa tay ay ci lool lu wër la ko kër ga ya na ko mo sama dekk mam la ma ngi na nuyu bax de len ziar Khadijo moy sama mam bo jiss sama yaay ko nak seri jar ga jogi wa tax ma ngi na nuyu do sa sa du ñu sama yaay ko ma ngi jog ma sha Allah alaji bi xamna tay da dug ci waxtan wo xamna amna bor waxtan bi sax day gëna tabbi sama xel bi ndax amna yeneen bor sax ñu ma plan won waye dama gis ne lu am jëriñ fokk ju delu wat dem ndax dañ wax ne dañ delu wat dem bu gestu wat mam defat jangat ci ñoom ndax ñun ndaw yi ñu ñëw ñu mëna xam fu ñuy tek suñu tank rew mi dañ deggmal ci lu ñuy wax politique ci jamono ji di dem ba sama jumut ñi dem ci president election manam Sandim Carter ci walu forum nguur ak folim nguur ci bu ko nga delo ñi demb tout rek ci bala colonel bala tuba be ñew pour mom ñi manam comme niñ ko mëna waxé mom ñi amel ñu ci rew dañuy doxal suñu nguur ak yoonu ban façon dundin
la sun mag ñu dund ak ñu doon gouverner seen bop manam ban façon yoré hin leen doon yoré seen digënté ak ban bour la fi tuba bi fekkom ci jamono joju bu ñu ñew fi ci réew mi ndax bëggon na sax ñu yaatu dem jollof ak yu ñu waye li légui la tabbi suma xel ni pour délawat ndaw yi ñi xamat seen bop ba ben politicien duñu mëna jaxati ñi tabé loolu tax digg bop ma bëgg nga ñew ci bala tuba bi ex ci réew mi mag ñepp façon dund leen na dund ak ba ñu ñew ci réew mi kuñu fekkon muy doxal walu nguur ak yu mel non waaw kay wala ci bobu amna solo lol ndax politique en général ba su dëgg ci adina tuba bi ñan lañ fi fekkon du kan lañ fi fekkon way ñan lañ fi fekkon ñu xawa sakkan lañ té yoyu jamono do doon wax né Gambie moy fi Sénégal moy félé liko doré ci Empire Mali ba ñew bé fi nga xamné moy pégu gundu loolu yépp liñ daan xaccio ci la daan bok mour yi nga xamné ñom ñoo daan tok nak da fay dess rek ci sa doolé ak sa capacité foy mëna am ndax ci nga digol lool sax dem na bi am jamono yo xamné so bu mëne lor dem ko lor su ko défé nga helif li nga xamné mom mom la helifo ñi nga xamné ñoo fété bor bi muy Sénégambie danaka mëno wax dara ci Gambie te tuddo Sénégal mëno wax dara ci Sénégal te tuddo la Gambie so buggé bari sax fokk nga bolé ko Bissau ak Mali fokk forcé mu bokk waaw su ko défé politique jamono yi mu fi won ngor mu fi won cieur mu fi won ndax bour yi nga xamne ñofi nekkon deug la amon nañ négatif way amon nañ ay positif ndax dañ daan am advices yo xamne yi dañ leen deug bu baaxa baaxa baax te ñooñu matawu ban dara lañ wala ban xeer lañ dañu seer rek borom xel yu rafet yi jël leen jital leen ci seen kanam su ko defé ñuy su dara xewé rek laaj ñooñu dem nañ sax bi nga xamné su ay members 60 ci nguur gi am nañ kurel bo xamné ñoy bëru feulé ci biti ñoom bokkuñ ci sax ci gallo war yi bokkuñ ci lenn ñoom ñoy dem ci biti chef yi nga xamné ñoo ses su leen sété ba paré ñu tan ñu diw dal fu tollu ñi yaakaar nañ né mom lañ wara jox réew mu amé ko te booba ñooñu suñ d'accordé ci lool rek famille bi mënu ci dara forcé loolu ñoo def kon xam nga kon advice sa amon la mu ngo kon politique mënta ñak am ndax hadina mënta juk mukk te politique bokku ci li nga xamné nak mom lañ batal politique muy baat bo xamné ku ko dégg ci politique ak li warona tax politique jog du wutone ben politique moy léralal nit yi ni ko jëriñ te xam ko lool moy politique mo wax way dañ ni sañ de politique rek moy naxante la ba bo moy baat bi nga xamné bi dafa ñaaw ci wali politique la politique lool taxo ko wona jog dedet naka lay def be won la li la jëriñ te xamul ko lool mo doon politique waaw lolu leer na ci walu politique batay rek ñi destam ci dem ndax ko na laaj sax ko laajé giñ ko jubanti mu gëna jub ñan la ci fekkoo ñan lañ fekkoo ndax bo fekku ci kene ndax suñu baye xel so déggé ñi dégg Sénégal Mali Gambie lolu ñew ak tuba bi ñoo waral lool ndax ñep ben askan la woon su bo nak tuba bi ñoom bu ñoo ñew ci suñu les bi fini lolu suñu mané xam kenn ak ba ngay ñew yak bour lañu fekkon yu gëna am doole ñoo xamé ñoo doon doxal ci digënté bi daal waaw fi daal fi ñu ni jamono yi nga xamné tuba bi ñu fay ñew tuba bi nga xamné ñoo ñëkka ñew ñu ngi dalon salu lolu nak xamna ne ci 14 15 century ci la wara nekk way exact bi xawmako ki nga xamne mom lañ fi nekkona fekk muy tubabi anglais ñu ko wax sandene biige koddu ndaw mom non la tudon mom nak tubab yi nga xamne ñoo fi ñeuk ñew ñoom dañ leen attaque ci gal gi
xex ak ñom lak seen gal bi di daw nit tuba ñu tuba bi angal la ñom ñu tok tek ci ab diit benen yenen tuba bi ñew muy tuba bi français legi ñom biñu défé lolu be ñoo bi tuba bi ñu dem gëna gi waxtaan nañ ñu gis ni yaakaar ñu dal li ñu defoon dafa rom ñu togaat gis yenen tuba bi ñew ak sénégal waye bobu ñom déggu ñu tuba bi wax xamé wu ñu tam anglais bi français bi waye am nañ ñu wax né tuba bi fi ñoo bu ñëk del lañ doon wax ak ñu ñoo wax kaw na am ci sen drapeau yi tam bu tane ñu né sanene bi nga ko du ndaw wax né yoon bi dal li ma def moy fokk ma am délégation ñu dem fa laaj lu leen taxajo su war tax li defal ñu nek dal dafa rom li demé laaj leen ñu woné né ñoom dañ ñëw fi tuba bi non lañ tek naxé dañ ñëw ndax ñun afrika in général so démé li dem ci presque 2000 years ago danaka dara nekku fon ndax ñun li fekkon suuf rek lolu lañ daan jëfoo moy xeer yi ci lañu xet di ci def defar yi ñoo defar amuñ ñoon xam xam yi fu ñoo jëlee weñ manam ñun suñu affaire gi waaye Egypte ñoom yàgg nañ ci loola ñoom xamoon nañ ci dara moo tax ñoo fi njëkk esi ñoo portugaise ñoo fi njëkk esi civilisation matériel yi ñu war a liggéeyee nga xam ne mënuñ koo ñàkk ci wàlli weñ ak tubaab yi esi matériel yi nga xam ne mënuñ koo ñàkk lu mel ni almet lu mel ni sondel lu mel ni lampe lu mel ni yu yooyu ñoom ñoo ko fi njëkk esi loolu moo jiitu lu bëree bëree bëri léegi soo demee ca gannaaw da ngaa gis ne égyptien yi ñoom ñoo fi esi tëgg ñoo fi esi tamit naka lañoo def jour yi boo xam ne bi moom lañoo defaat di ko takk ak fan lañ ko jëlee ak fan lañ ne ci suuf si yooyu yëpp ñoom ñooñu ko woon soo dewee ci su fekkee Afrique complète nga wax nga soo gisee ñun suñu dëkk yu mujj yi islam not fi lool dem béréb yi nga xam ne fu mel ni Ethiopia fu mel ni même Nigeria Ghana nga xam ne ñoom fa la christianité jiitu maanaam catholique ñoom foofu lañ jiitu ci ñun fii catholique daf fi yéex a ñëw moo tax islam dooy leen fii ba ñu am ñun ñu mën a am 90 nangam pasen ci muslim am nga so la loolu ndax Ethiopia boo bàyyee sa xel xam nga ne li ko bi jamono bi fa islam di dugg ak léegi li ko manqué junneer ak juróomi téeméer bari wu mooy gàddaa yi nga xam ne yonent bi ebal na sallallahu alayhi wa sallam saabaam yi ñu dem fa làqu fa wala uti fa doole kon foofu yàgg na waaye ba léegi munuñ ñoo passé 55% muslim waaw fii nag islam di amee na am na fi di jege junney xar kees christian si fa bañ léegi nga delluwaat ci buur yi nga xam ne tubaab yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon war a naxanteeg ñun ba seet suñu réew mi ndax jaral na leen ñu invest fi pour xelif ñu wala dee si ndax ñoom loolu lañ doon seet bi ñëwee nag dañu wax ne marchandise lañ si dañoo jaay yëkkati ay kano jox leen ay leneen yeneen yoo xam ne àddina ci boppam nit mën na koo gis ci boobu jamono mu ngoog noonu lañ duggee biñ defee loolu saa ne dalal leen am ak ñoom ay taranga ci lañ dugg ci biir réew mi nag di xool suñu réew yi lan ak lan a fi nekk luñ fi mën a jëriñoo ak naka lañ mën a def ba domine leen ñu ba xelif ñu ba li nga xam ne moom lañ nam pour yuus ko ci biir Afrique ñu yuus ko loolu noonu la demee noonu kooku moo njëkk a dalal tubaab yi fii booba nag technically booba tubaab yi suñ area bi yëpp ko doore Bissau ba waaloom Jolof loolu yëpp daanaka mun nga wax ne yenn buur ñoo ko daan sayfe buur yi nag am na ñu tuddee buur te soo demee ci goox yi mosuñoo faru waaye dafa am ñoo xam ne dañ leen daan ooye buur ñu dafa dañ doon xaw a mel ni gëvënu waaye booba comme dox yombul communication amut di nga ne ci boor boo xam ne ñëpp dañoo wax ne yow yaay buur réew mi loolu amoon na soo ma jox la ci rek
ben kissa bu gatt moy kissa sun mam du bax do du islam aba joxu ba ak ndam lo xamne yaakar na ne su fekkone ni dafa felon ci xexam bobu ñu geewli di wa paté badian té dañ yaqatu way paté badala la paté badala waaw moy fele ci dekk balé lu ci way boori ñoro nga xamné fa la dajewu tuba bi moy xex bu nekkon 1865 té mu ñu ray ci tuba bi lu bari xex boom sin mama ba jaxu dajalena lu dem ci juroom benn jinné nit yo xamné julit lañ juroom benn jinné yoyu mu nga ci jël lu mat ñeenanti jinné wala ñet ñu nek juroomi témir yo xamné kenn ku ci nek borom borom mbolo la mu dajé mu dajé al tuba bi and ak ciéddo yi ñu ñoo hakk ci ko fofu ci paté badala paté badian lañ ko wax nak so né paté badala sax ñu bari ñu ko xam way ba lak bi lak soosé la ndax dafa amone goor gu fa daan jallalé ci gal ñu ko wax paté légui nak su nit ñi daan dem fofu dañu wax dañu dem ci paté badala bi ta paté badala moy paté badian mom nga dégg xex bobu mo jox l'islam drapeau fi ci ñun suñu erreur ndax tuba bi li nga xam ne moom lañ pare woon ci jamono boobu et si seen kanu yi nga xam ne benn buñ ci taal rey téeméeri nit su fekkoon gars yi defuñ pexe ba jiitu leen woon ci kanu yooyu su boobaa nekkoon mat ñu ñëpp dañ doon dee ci xeex boobu su boobaa l'islam dafa far fii kon nag independently l'islam ci mën na yow ne sa xeex boobu la jógee ci ma waaw ci maba joxu la joge mom mo jox independent l'islam independent bobu deugal la mom ci bopam tabun ci lu yag ñu defal ko pexé ba ray ko waye téréwul nak l'islam mom talil na amna independent am fi ndax ñu xamné ñom nang ko l'islam ci boba jamono yalla def na ñom ñepp ci nek waaw ndax bayam di ñogu am paté xam nga né jogé bori gina ñew jaar wa fele dolof ñew ba ci ripu fi parce que erreur bi mo ma ñu wax ripu moy fi ñoro nek ñun way ñoro poche li wona tudon ndax mabam moko tuddé nurullahi ci liñ wax gana ko ku nek kim fa fekkon li taxon may wax ni sax moy jere ba marum nim fa fekkon bour la won manam tuddé won nañ ko bour ndax erreur bi mu nekkon moko yéri fon ñom ñi nga xamni ñofa nekkon benn di julli ñewul non julli sax ci kanam mu ngok jere ba marum mo bolé nañ ko ci bour yi way nak su fekke da nga bëgg wax ne salum gi nga xamne mom mo responsible fi mom musta nek bour salum hatta ma ba jox ci bopam musta nek bour salum da den ko wax fi jereñ ta mom ci history ni ko limale ci bour salum wa mo sen na ci way musu ñu nek bour salum ay gëmono lañu bu ñu fi joggé itamin ñom Elimane Mandiaye ak ndobotam yépp am nañ tanki ndombo tank ci nguur yi waye ñom ci seen bom kenti ñom musta nek bour salum ndax musta de ku fi wax ne bour yi nga xam bour yi nga xam falu ne te dakkel ndal leen ci seen yaay ku ci mëna wax fuk ñu ko doon wax bu ci bari yépp boole nañ ci boole nañ ci Cheikh Mati waye nak bëreet bi nga xam ne moom ñom fi lañ fété woon muy seen ak salum musufé fal way téré won nak ay gelo war lañu dara ci bour lañu am amon nañ ndombo tank lool leer na ci walu bour yaagi ak li nga xamné moy ñew ak tuba bi ci sun tundu wi ni ni gis comme nako waxé suñ ko mané summarize moy ñewon leen fi ñew bu jëk ñu mané dañ leen dakh ci ay ngandaay ba taal seen gal ngi dem ngi delu ñewat bu ñewaté nak ñu ci fekk jëfëndiko seen xel woné na ñom luñu jëkkonu def jaar ci yoon légui doon lañ leen dalalé pour gaay dugg ci réew mi buñ duggé ci réew mi ñom fu doon seen bëss manam fuñ togon ba yaatu ba mëna ñëmé bur yi ñu fekkon ba di leen songu xex xex bi yéx na doorun ci xex ndax ñom liñ def moy comme bari nañu élif réew mi ko xamné gis nañ ni am nga mbolo rek danañ dem fexé dugg ci sa mbolo xam bi dem xam lu taxa juk waye ñom luñu gëm moy mbolo mu ne rek borom nguur la ut li nga xamne nak mo essi xex yi ci bi ci gëna metti
ndax tuba bi anglais ñom ñu ñek ñu téla bahandiku lañ ci jappam jaar ñom ñom dañ ci téla bahandi tuba bi français ñu gëna soxor tuba bi anglais bi nga xamé né ñom def nañ pexé bé sampu sen position yi ci réew mi jëm fé ci jang bé nit ñi commencé di jang ñu jël ben ci ñobotu nguur yi di len yobbu ci dekk yo xamné fa lañ jitu won ma nek manam fofu xam xam ang fa wala bo ñu yobbu len France ñu jangé suko defé ñoo ñu suñu ñëwé nek seen digënté ak ñi nga xamné ñom ñoo nek fi ñu bëgg leen helif joté yi nga xamné joté nañ ko nak ak tuba ak nit ñu ñool ñu moy sénégalais yeek gambien yeek ñep joté yi ci gëna metti yeep xamna né mu ngi nek ci jamono ñom min la jor xex yi nga xamné xex nañ ko ci ak bo yi amna ño xamné xex nañ leen amna ño xamné itam daq nañ leen amna ño xamné dundu xat nañ leen nga gënne leen rew waye nak jakar le xex mom gannaaw ma ba jaxu xex yi ci upp wax nañ ni ñeen fukki xex amna ci yeb la jor mo leen jité ndax li nga xamné mom lañ daxoron ak ñom moy helif rew mi set mi nga xamné ñoy ay gelaw rek mi nga xamné ñoy doom yi bur yi njaboti bur yi kenn ku ne ñu set min la jox lombo tank buñ la jox su ko defé ñu wañi xex bi nga xamné mom lañu xex ñu lu neen wañi itam notante gi nga xamné mom lañu notante di boy ngoro jël fukki jam muy ay doom adama yo xamné so yow ñom nga jël wuté len jabar ba paré ñom nga ligéy lo ñom nga def lo lu nekk loolu tamit tuba yi defon nañ pexé tamit pour génné ko tamit loolu du sax lu bon waye dañ soxoton ci ñun soxot bu metti ndax képp ku ñaakar ni am nga gannaaw rek wala ya nga doxé dérëti bu rek suñ la jappé duñ la yërëm amna ci ño xamné dañ leen sank yobul len fo xamne danaka dotu nipsi so baye sa xal ci ko ko ñu doon wax jeri jor leela nga xamne tuba bi ñoko reylu ndax mom dañ ko hatte won be pare mu wara lu war ko tecc ñaar fukki fan ak juroom mu ne mom du dugg kasso ci lañ def pexé be serigne ci geey mi nga xamne mo andon ak mom dugg ci biir jam tuba bi pa ko reey ko ñu top ko mom jeri ci xissa bu gudd gorom bu ñu wax Amadou Kanar Fall mom la tuba bi yuus di dab ko be reey ko fele ci waro mu ngok kon yoy yep tuba bi jaar nañ ci suñu xex yi nga xamne xex nañ ko nak ci ñun ci suñu galaware ci mbuur yi moy xex yi mala wax ni nga xamne li ci ëpp yëpp la doon moko jité ni ci dess ñëpp dañ leen def pexé gundu xatal leen gënël dëkk bi wala ñu ku melni Alhaji Abdoulaye Niass xam nga ci dara dañ ko gënné Sénégal lak kërëm ku melni suñu maam Cheikh Ahmed Bamba xam ngeen ci dara ñun ñu bari ñi nga xamne am nañ mbolo té nur ci Islam nangu wuñu deglu lu tuba be wax ñoom ñep kenn ko ne buñu xatal ta bu ko gaay lañ leen dan tuba bi leen ragale xel ndax fi gisan bo lor dañu ragal ne ki nguur la bëgg sos waaw lool mo doon wax te ñoom aduna mo leen soxla waaw ñoom lool bokko na ci lu lay do sama gannaaw duttu ko ci digënt tuba bi ak mag ñi ta xam nga mag ñoom kenn du ñoom ndax so baye xel lu ñu jamalo tuba bi ñoom ñi nga amon lepp lo xamé ni ma matuway la pour jamalo ñoom te ñoom xamna ay xéjë ki jassé rek lañuy jamalo ak tuba bi ak seen fexé bop su bo wa gannaaw bu jogé ci lolu inshallah su bo wa nak ni del ci wat nak ci rew mi la fi di gam ni del ci wat fi ci gambe ci jamono bala independence ak gannaaw independence mag ñi nga xamna ñoo taxaw won wand politique bi ndax tay dama bëggu ñu teunk bu baax ci politique pour suma mass yi dégg politique ak baat bu ñoo jëm politique ak ñi fi jitu won ñu ko répétalé won ba lolu man lu bëgg reer ba ñu dem ba jappé ko politique yi xamaalé wala politique xéet wala politique ak biit ak bokk té lolu lu jar léral la gis mag ñu ñu andé won
bala independence ak after independence ñu andé won ba réew mi tollu fu tollu ba jamono ji ci bo wa lool bu gëna tamen nga defal ñi ci tanki am solo jangatal tan ñu tamen ci mag ñu pour ñi man ci rooy ci am ok mag ñi nga xamni ñom ñoo fi ñak yëngëtu ci politique ñu xawa sakkan lay waye dinañ ci tuddu ko xamne kenn la ci suñu kalifa muy mam suñu mam cheikh omar fay ndax wote bi nga xamne mo ñëk am fi ci gambier mu doon legislative vote election 1947 la won xam nga lolu yag na bi ci top nek 1951 wote yoy yep amna fuñu teunk bo ben bu ci nek ka gañoon wad jégeewul ma fi waye referendum JC Fay ñu ci won Ibrahim Mam suñu Ibrahim Gaba Jaxum ba mu nga ci won Mam Père Ndiaye tamen bokkon na ci légui amna yenen ñaari gourmet yo xamna tamen ñomit bokkon nañ ci waye ak lu mëna xew booba jamano wote bi danaka ci téru bi rek la daan am daanu jall ci xaw bi comme so demé America amna jamono jagg yo xamné balag ni ñu gann ni wote manam nit ñi nga xamé duñ tubab duñ wote wa fi tamen wote teluta ag ci xaw bi jamono fi rek lay mo wa bañul ak combo sen mel liko wul ni lolu nak wa tubab yi nga xamné ñom ñoy tubab yi anglais yi nga xamné ñoo ñëk heli bañu deug la tubab mom du bëgg nit ku mu ñuul mukk waye soko compare ak tubab bi français ni ñoo tane won bu baaxa baax ndax bañu ci bopam jamono bi nga xamé né tubab bi jéppu nañ ko bé wara défar capital bi onañ sax sëriñ ci ñaanal dëkk bi ci bopam muy bañu ci bopam ñu né comme dëkk bi ñananti koñ la koñ mu nekk nañ am bénn sëriñ mu ñëw défal ñu fi dopp ñaanal la ñooñu draaji fi du kenn muy suñu mam bay jaxer cham mu nga jogé won fele Sénégal ci Goré mom mo jur mbolem chamel di nek fi ci Bangal ci bopam wuté na ak touti ak chamel gi nga xamné mo nek Sougouta ak chamel Nianidia ak chamel yi nek Badiga yoy yépp nak mbolem tanké ñom ñom dañu déllu fouta waye biñu tassarowé nak ñi duggé fi Mam Mbaye Jaxer mom bokkon na ci ñananté sëriñ yi nga xamné onañ leen pour ñëw leen bañu mom gannaaw mom buñu défé lool ba paré tuba bi lañ ko laajoon moy logu ñu kado la ko parce que lool do ko oyé fay kado nga ko tuddé 76 dopsi cëdd yi ak tuba bi yépp juste lay sëriñ ci jamono yoyu dafa mere melone ni dañ doon nax sëriñ ci wante sëriñ ci amna lañ doon defo bu mujj gi cëddo yoyu seen njabot yoyu dañ ñu nekk julit kon ci sëriñ ci amna lu doon def ci suuf waye dañ leen doon bind lool ay lettre di leen ñaanlo ci danaka duñ leen am fay dara te ñoom lañ gëna bañ buñ ci yaakaar ni am na mbolo ñu fexé bi defal la fexé waye loolu yëpp téréwul ñu leen daal ñu suuf mu bok légui nga ñëw ci politique in general fi ci Gambia nga xamné suñu mag ñu baax ñu nga xamné ñoko jité won muñ suñu ñoom suñu Mam Père Ndiaye ñi nga xamné ñoo fi ñëk taxaw bi gëna bu tubaab bi libéré pour ñu am pati nga xamné suñu démé ba ag ci dañ wara mëna am indépendant sa daawda ñew wa bok ci leep li parce que yu ñëk yi mom bokku ci won parce que booba mom ndaw la waye wate yi nga xamné ñoo gëna am solo moy wate yi nga xamné mom la ñom sa daawda ak ba joxum boy sen pati bi ñoo alliance ak mam suñu mam père Saf Diaye yi wote yi nga xamni ñu gënona am solo ci lañu dir doxé tan am indépendant mu ngok légui ñom deug la politique kenn ku ne da nga xatal sa bop waye vitamine seen history ci politique ñaaw ndax amul ci kenn ko xamne ki tuuma dañ la re da nga réussir manam wala da nga xajalé ay xéet ci amul ci ñoom kenn koo xam ne tuuma nañ la loolu ndax soo gisee ñun suñ jokkaadu UP lañ doon mus di nekk li gënoon a bëri ñu
tuti mo fa daan di gañ ah jamono yow ci jamono yow lolou nak liko defal moy taraamu ñu dox ñu doxon ci gën ci fat ci joxa ak mam tan nday ci bopam ko ko mo loyal won te ñi nga xamne ñu doon jëngati ci business ni ci upp yépp ku ci aman sa bëtt xonkan ci mom nga dem yalla defon na amon na ñom relation bu baaxa baax lolou taxon na mu am mag bu bare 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 ci borom alal yi nga xamne ñoo nekk ci biir rew mi te nekkuñu ci biir bañ sen politique rafeton bu baaxa baax kon ñeu ci sa daawri ci bopam gëna bu nga xamé né after 1965 ni amé independence ba paré ci ali 75 li 73 demono yi nga xamné amé ko rew mi moy fadwer yaa yoy fit na yi gundu xatal gisun ko fi won wax deug yalla gisun ko ñun nak suñu goor di joxa yalla dafa def musnu ki lot opposition man jité na domi joxay ñu nek pbp yu ñu fen gannaaw gi ñu nek opposition ci bir parti moy député bi ñu jox du suñu dom dox ñu keneen xam nga lolu xexam parti ci bopam lolu moy kos da nga gis di taxaw independent bo gis rek ñu gëna bari ci parti balé la bokk way biñu ñëw tan ñu ko rek xam nga amna mbolo mu taxaw independent wa motax independent bo gis rek li gëna bari du opposition parti balé la bokk waaw lolu am solo ci def am do jëkkal ci bor bo waaw way lolu mom lo fi tekk ni am solo bax ci walu politique bon suma dégé am ñu ko tuddu ni suñu mam père djay ak suñu mam cheikh omar fay yi mel non mam gaba djoxumba ak ñu mel non deug deug suñu la déggé bu mel non sen politique rafetone deug ñen sa wax tamen leral nga ne sen bit politique ken matu sa sellu bañi fatali ko ne dañ dan hôtel lu demé ni xéet wala dina wala ak bok ndax UP moy wax na donc ko jito moy mam père djay mam père djay mom sa xéetu ako sax man na ñaan sa le bok Non, wala fla bokko serer ak wala bon nak lolou dafa melni sa doon bi dem xel da benon di moy jokkar dafa am dara waay waay ndax jokkar mu nga wone catholique lolou gourmet ya mu ko fof la waxe gourmet lolou waay mu ko bobu jamono ñu mën ne wax ne jokkar amul gourmet do ci wa metti waay so wa metti pasenté ku ndawla do bon bobu lolou feñ na fa ne bon dëng daan and ci politique ngir dina wala ngir xet lool wax ji lool lañ ci mëna jëm amon na keneen Francis Simol mom tam bokkon na ci te mom gourmet lo te su fatou sa yaaka na wate bu ñëk bi muy 1947 wala 51 bi amna ci bo xamne mom moko win ba amna ci bo xamne moko win sun maam cheikh omar fay mo nekkon number 2 wa mu ngom mu doon nit ku baax ko xamne walli la yalla la be pare amul xam xam yi nasaran ñu joxon ko gëdd ci walli nguur gi yoon nañ ko ci bëre bu bare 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 taxawon na gamé ci lu bare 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 ci ay jamono yu yag muy di na xaw ma tay waaw bu ngop bor bob sax dana am solo tax fala bëggo na ñew sax ndax mom suñ ko tuddé ñep dañ xam né mom kelifa la won ci diina ji manam mën nañ ko bolé ci kelifa diina ji bon dafa dakh fante ak li ñuy wax ne am kelifa dinañ wara ñu duggal seen lamine ci politique suma xari suma seri imam dia imam dia mos nañu def ben waxtaan deug gay fam bu ko la yekko sun wara fna imam yi deug ñum ñu wara politique tialit wala deug ñum ñu wara politique mako du baax dia ni alaaji bo dafa melni sax na ni luñu cërélé won ci waxtu danaka ay barétout ay 6 minutes mo sé war dess amna ñu commencé won dafa bu tu jokoy waye bop nak dañ ni ko jéggal inshallah waaw tay mom dañ ni ko jéggal ndax gad gi bu toll ni mel waye très wu tamen inshallah da ñu xamné li do la dégg ci réew bu ga jokk ak yow suñu tamen na ministère pour bala nga dem nga jox leen bu tu xamné fa lañu jaar pour jokk ak yow su bu wa ñu ngi content baax ci ñew bop fi ñew ak digënté danaka gatt nga waye tegg nga fi lo xamné la ñu fa sa bokku ma tekk rek suñu doon buñ ko jang ci school ci ay hat lañ ci def pour jang history yoy ñu motax loolu lu am solo la ñu la gërëm ci taxaway bu baax di gërëm sa doom cheikh tiam mo and ak ni ci and bi nga xamé ñu ko and ñew seen bir kër fay doon dama and seen bir kër la su wa ci programme bi nga xamné moy képaru dembu
képar bëgg rek inshallah xamna na na la délo su bu waté nga am bénn ñaax yo xamné rek dañ ñu ko défal mu jëm ci askan la rawté nga xam am walu business bi ak dayo programme bi ndax programme bi dañ ko warona tamba depuis talata bare yalla dogalon nga xawna genn réew bi tuti ñen nak fu ñu xaar la nga fekk ko ndax ñew ubbil ni programme bi ñi sentu barké bu réew wacc ci lolu inshallah su bu waré nga bay nga tej joxe sa kaddu mu ci joxe ko tamen ci réew mi ak politique bu deggmal ci ak ndaw yi nga xamné ñi ngi soobu ci politique da ko gisse no xamné da fa safaru ak ñu taxaje politique inshallah wa kañ baax ni cheikh bay ñu la ziaré bu baaxa baax ma nuyu suma doom tamen di cheikh Ramati Diagne xam li nga xamné mom lay ñëk ñaax ñi nga xamné ñoy ndaw yi réew mi ci seen bop wax na ko dégg rek ci ben télévision dañ leen yaakaar té man ci ñu am yaakaar ci ndaw yi ci la bop fuma wax dana ko fa wax ndax fekke na tuti ci dembu fekke na tuti ci tay gis na seen sign ci islam nim tollu ak tay ni kang yi nga xamne mo ko ne ak quran tollu ak dembu so ko compare da nga xamne ndaw yi ñu ngi gor gor wala seen kilifa yi na tay ci yoon lu bon nak dafa gaaw siw gaaw tasaro waye ñu bax ñang fi bari lool bu bëgg dé bo toge bi 2 o'clock nga jaar mbedd mi da nga jigen nga ñu muuru joge ci school nga xamne islam nañu jang bari na lool te lool ak yokuta légui su fekke ñu ñow nañ ci wali politique nga xamne ñu ngi deggmal ci election nga xamne li ci def sax bari wu li ma ñaax ñepp rek moy na ñepp and ak tay ak teggene and ak yar te tamen develop taw ci seen bop nañ fexé tamen am choice kenn ku leena am lu bëgg lo xamne lolu ko taxaj jog man fama nek ci amerique tan nañ ma fa daw def ma honorary consul ma nekkal gox bu nga xamne moy goxe new york ci amerique ci bopam onda di gambia government ni ngo kon ni ñu wara politique rek moy kenn ku ne xam nga sagu ci sa bop am war nga ami tamen baat ci sa njobot war nga ami tamen ciofel ci sa rew kon ñet yoyu soko bolé war nga ko mëna moñ gënë ci lo xamné da fay jëriñ rew ñu jëriñ ñi nga xamné ñoo jité rew kon su ko défé ñu bëgg bëgg rek am yar am téggu ci li nga xamné woon ñax tax jamono ñu ci registre ay woon ko kenn ku nekk comme ko doomi rew mi nga am nga droit pour nga am registre té man damay wax ni képp wo xamné do sanni carte warulo bañ kenn warulo bëgg kenn parce que yow bokku la mëno tan mëno gënné kon nak da nga fexé nga am registre su bës bi joté nga sanni ki nga bëgg man ak agence ki nga bañ waye sa yo ñaké sanni carte rek sanni nga ki nga bañ man lool man lool la wax toujours man nak suma contact fi ci Gambie 794 la 9999 su fekke ni ci Amérique la mu ngi nekk 16 da nga def 00 nga def 1646 nga def 639 nga def 9444 001626 1646 639 9444 suma nekkee Amérique nag plateau bi ma jël nii terewul mën naa ko jël maanaam su nécessaire mën nañoo def ñu def ñu fekk maa ngi waaw loolu bokk na si xalaat yi inshaallah waaw loolu ci sey kontaan bu baax baax waaw mel na ni ñu ngi laa sant bu baax dala gërëm si sa teewaay su dee kenn am na loo xam ne bëgg koo jàllale te laaj ñu la ko tam sa xel bi mën ngaa profité rek nga jàllale ko. Xanaa ma nuyu waa kër gi rek nuyu tamit waa Dioxa jaale leen si suñu dégg nit yi nga xam ne ñu ngi fa xew ci fan yi muy suñu yaay jooju di farci la ak suñu rakk di Dindiol gaañu ñu rëb ko tey di nuyu tamit suma organisation bi nga xam ne moo nekk Amérique muy United Gambia Association maa ngi jaarale suma nuyu ci suma vice président di Alhaji Moustapha Koudiaby teñ ngeen ko xam di James Koudiaby moom moo ame baat booba di ñaanal rajo bi yàlla développé ko ba nekk une passion télévision boo xamee dana nekk ci télévision yi gën a màgg ci àddina yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def. Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp di la gërëm yow itamit ci invitation bi nga xam ne invite nga ma ko dafa mel ni boole nga ma ci te loolu du tey man danaa jokkoo ak yow suñu tey.
position bi nga né dama bëgg ngeen fonk bu baaxa baax ndax journalism du tiaxan dina wax ni CA bi tay ndax amna fi ko xamné journalist la daf di faral di wax lu bu waxé né batam nasaran mané ko ma o ko ci souf mané ko nasaran du lak dina la baat bi na non zone baat tubab rek su doon français la baax na su dé anglais baax na su dé portugais baax na waye ba waye lak tubab bi bu len ko dé use diko use na parce que xamu len fu ngeen da am élect bu nga dem ci bëre bo xamné dafa mel United Nations ñeppang fa té amna lo xamné soko waxé jam dina jambu daf lay sou lool ngeen bayiko xel bu baaxa baax man la ñaanal yalla ba mu yéggal len ci maqamay journaliste ci gënal koowé ci barké alcorane tabaraka yoonent bi amin sabba journaliste ligéy bu barké la na ngeen ko tobono bu baaxa baax inshallah baakañ ay sirri mu ko sadda ngeen ma na ñaar bu baax baax ñu ko gëreb bu baax baax ko moy alhaji ibou cham mom lañ doon waxtaan ak fi ci biir kër gi fédo na fam juroom ñeen fukk yu